dama ko gént de barke Alaaji Fallu Mbàkke dama gént Wally Seck takk ñaareel moo ko gént de te nag ni ma ko waxee sax baax na ndax mu ragal tuuti ndax dama am fit xale bu am fit la xale bu am fit la rek Omaro moom dem na ba signé ji benn jabar waaye dara safu ko mun naa xëy un bon jour dem tekki beneen jabar ñii yow bàyyil ma waa Ramadaan yow xale yu dëgër fit dong nga fa ne boobu bët bàyyil ma waa Ramadaan Wally Seck da dama ko gént mu takk jabar Maria si may sa bige maa aji naara ma cen doot xaw ma njëkka lambaay yaa nga njëkka lambaay fale ñëpp a jaaxle nee na le 13 am na luy xew na ñëpp xaar le 13 le 13 de boo ci takkee jabar bu soobee yàlla ñëpp yet la ñu yor man de maa ngi ci soxna ay dara xaw ma koy takk ñëpp a jaaxle tappaloo waaw lu mu ci waxee le 13 waaw ok baax na. ay El Pocho du wax jàmm gis nga xaritu Wally Seck dañuy wër rek di nettali doomu Wally Seck ya xaritam bi dañuy wër rek di nettali gis nga ko daa ñëw ba sama bureau dugg di wax waxi dof nettali rek la ñuy def nettali El Pocho ñëw na fi ba nettali nee na Wally nee na te moom mooy wër di yëgle duulkat la El Pocho mooy duulkat barki Serigne Fallou Mbacke El Pocho yi duulkat attaquage yaa ngi nii lan diwi bàyyi meen wax sëñ Fallou borom nindi bàyyi meen diwi ak savon de visage. savon de visage ba nekk de si taat bi ay kii la ilaha illallah waaye El Pocho Wally Seck ko yónni muy wër di nettali nii j'ai jamais vu El Pocho moo feebar El Pocho ci jëm boppam moo feebar dafa feebar El Pocho dafa feebar dama jaxasoo amoo rek sama ni kii daa nguróom papa ji xam nga loolu moom papa ji benn lañ ku am doom deewoo ku am doom deewoo ba ci diisaay papa ji sax da koo yor ba de sama xaj ak ma am ci ñoom yërmande mu ne na yërëm 78 418 05 94 77 369 04 45 ngeen woote téléphone lii boo naa ñàkk ay indépendance. ay bu ndaw bii naroon na indépendance. commencé naa wan naat doom yi de démb doom yee ma feebar démb ndéem damaa ñëw rek tëdd dama ñëw ci tànga rek tëdd sama biir bi di metti ku ma maccee nga macc séeri gàmbu 10 000 bi lii lépp nga am profitoo leen gaaw dama ko gént de barke Alaaji Fallu Mbàkke dama gént Wally Seck takk ñaareel moo ko gént de te nag ni ma ko waxee sax baax na ndax mu ragal tuuti ndax dama am fit xale bu am fit la xale bu am fit la rek Omaro moom dem na ba signé ji benn jabar waaye dara safu ko mun naa xëy un bon jour dem tekki beneen jabar ñii yow bàyyil ma waa Ramadaan yow xale yu dëgër fit dong nga fa ne boobu bët bàyyil ma waa Ramadaan Wally Seck da dama ko gént mu takk jabar Maria si may sa bige maa aji naara ma cen doot xaw ma njëkka lambaay yaa nga njëkka lambaay fale ñëpp a jaaxle nee na le 13 am na luy xew na ñëpp xaar le 13
le 13 de boo ci takkee jabar bu soobee yàlla ñëpp yet la ñu yor man de maa ngi ci soxna ay dara xaw ma koy takk ñëpp a jaaxle tappaloo waaw lu mu ci waxee le 13. waaw waaw ok baax na ay El Pocho du wax jàmm gis nga xaritu Wally Seck dañuy wër rek di nettali doomu Wally Seck ya xaritam bi dañuy wër rek di nettali gis nga ko daa ñëw ba sama bureau dugg di wax waxi dof nettali rek la ñuy def nettali El Pocho ñëw na fi ba nettali nee na Wally nee na te moom mooy wër di yëgle duulkat la El Pocho mooy duulkat barke Serigne Fallou Mbacke El Pocho yi duulkat paquetage yaa ngi nii lan diwi bàyyi meen wax sëñ Fallou borom nindi bàyyi meen diw ak savon de visage. savon de visage ba dina fi ñun si taat bi ay kii la laa ilaaha illallah waaye El Pocho Wally Seck ko yónni muy wër di nettali nii j'ai jamais vu El Pocho moo feebar El Pocho ci jëm boppam moo feebar dafa feebar El Pocho dafa feebar dama jaxasoo amoo rek sama ni kii daa nguróom papa ji xam nga loolu moom papa ji lenn lañ ku am doom deewoo ku am doom deewoo ba ci diisaay papa ji sax da koo yor ma ne sama xajaak ma am si ñoom yërmande mu ne na yërëm 78 418 05 94 77 369 04 45 ngeen woote téléphone lii yëpp war naa ñàkk ay indépendance. ak bu ndaw bii naroon am indépendance. commencé naa wan naat doom yi de démb doom yee ma feebar démb damaa ñëw rek tëdd dama ñëw ci tànga rek tëdd sama biir bi di metti su ma maccee nga macc séeri gàmbu 10 000 bi lii lépp nga am profitoo leen gaaw